yëpp te moom moo tax ñu sàkk mi yàlla may ko lu mayul kenn. may ko lu mayul kenn. wala inna ahlalna laka aswaajaka allaati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayka wa banaati hammika wa banaati hammatika wa banaati halika wa banaati halatikal lati haajarna mahaka wa imra'atan muminatan in wahabat nafsaha linnabii inna arada nabii ay yastankihaha xaalisatan lak min dunil mu'minin wala yàlla fonk na ko de. borom alam nashrah laka sadrak wa wadahanaa hanka wizrak allasi anqada zahrak wa rafahanaa laka zikrak. wallahi fa inna ma'al usri yusra. moo am inna fatahnaa laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min sanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima daana wa yansuraka allahu nasran aziizan. waaye xam nga ni kookoo for. kooku de loolu kenn fekk ko ci. xanaa kooku dara mbërta jeex. déedéet. baa yëg nga ne daana xëy suba ba ngoon doom ci lum taal këram. moom Muhammadu Rasulullah. moom Muhammadu Rasulullah sallallahu te alayhi wasallam. teewul yàlla. mooy xaritab yàlla di soppeem. ba pare yàlla na wallahu yarzuqhu man yashaa'u bi xayri xisaabin. baa yëg nga ne du benn fan du ñaari fan mën na koo tegle weer. du am dépense. ba pare naan gaa yi kaay leen yàlla mooy joxe dépense. yàlla mooy joxe dépense. gëm leen ko te jaamu ko. yàllaa yor wërsëg gi. te Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daana romb sax montagne ñu naan ko waaw nii nga ñàkk dépense teg noo wax nu soppali ko wurus nga moom nu. dëgg la. mun ne du leen tontu. wax nga dëgg. waa léegi kon su fekkoon ne ñàkk dépense day tee dóorub sëriñ. wala ñàkk dépense ñàkk a mën a joxe dépense day tee matub sëriñ. yonent bi nga xam ne dana toog weer waxuma la joxe dépense de. moo dul am dépense. wallaay wax nga dëgg daawul am dépense de. kon loolu. kon xam nga ni kon natt